yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xadis boo xam ne Buxaari soloo na ko mu ne isbiru fa innahu laa yati alaykum zamanun illa alladi baadahu charrun minhu xata talqaw rabbakum yonent bi ne na ngeen muñ xam leen ne amul jamono biy ñëw lu dut ne bi ciy tegu mooy gën a bon mooy gën a yées mooy gën a suufe noonu lay mel ba keroog ngeen di dajeeg seeni borom kon jamono booy dund yépp di ci kaas di ci ñaxtu di ci jooytu ngir jamono bi ni mu ñaawee ak jëf yi ni ñu ñaawee santal yàlla ba nga dundee ci jamono boobu ndax bii ñëw moo koy gën a yées te nga yërëm ñi ciy nar a ñëwi waaye nga muñ ba doo ci perte ñaar yi doo ci perte sa diine doo ci perte sa ngor doomu aadama bi ñaar yi rek la am ngoram la am mooy dignitéem bu mu mën a dundee ci biir doomu aadama yi fii ba kenn du ko yeb waaye diineem la am pour bu génnee àdduna mën a continuer dundam bi ko yàlla dëxal ca yawmal qiyam ci anam bu rafet kon ñaar yi dara warul tax nit ki sàgganee leen lu mu jafe-jafe lu dund bi metti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na isbiru na ngeen muñ te inna allaha maa sabirin yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xamante ni dañuy muñ bul xool ku la féete kaw ba nga fàttee xool ki la féete suuf pour nga sant yàlla ndax bu dul loolu rek da nga doyadal li la yàlla may da nga uti loo xamante ni amaana utin bi du rafet te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jibril nee na ko neel doomu aadama yi kenn ci ñoom du dee lu dut ne wërsëgam mat na nañu ragal yàlla te utin bu rafet sallallahu alayhi wa sallam